ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi nag tey dañ ci jukki lenn ci téere bi nga xamee ni Sëriñ Tuubaa def na ko muy Masaalikul Jinaan. ci téere boobu tey lañuy jukki benn ci bunt yi def ko muy yóbbulu bis bi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa wax ci Masaalik ne ñi nga xamee ni dañoo génn àddina ba nekk ci seen biir bàmmeel nee na boo leen fa fekkoon fëgg leen yee leen ne leen yéen ana lu ngeen gën a bëgg dañ naan la ñu delluwaat àddina ndoonte ab sigontu la ngir ñu mën a def aw yiw woo xam ne nii danañu jariñ fii buñ fi tëddaatee. nee na ñu génn àddina li ñu gën a bëgg mooy ñu dellusiwaat àddina ànd ak dund ndoonte benn sigontu la sax ngir ñu mën a jëf yow yiw woo xam ne dana leen jariñ. mi ngi mel ni nit koo xam ni dafay tukki préparé ak tukkeem wut yóbbalam mu àgg nag fa mu àgg ca tukki ba xam ni yóbbul bii mu am nag kat doyut fii tukki bi dana yàgg dana metti te lim indi lool néew na kooku boo nekkoon loo gën a bëgg ba mën a sax ci sa tukki bi danaan la ma delluwaat préparé waat sama tukki ba mu ñëwee man fee nekk. kon nit ki bu faatoo li muy gën a bëgg mooy dellusiwaat ci àddina jëfaat lu baax bu àggee man koo jariñ moom lay wax naan wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal ayaati walaw suwayatan faqat li yaxmalu saalihatan tanfahum in xafalu. mu ne nag ginnaaw yow yaa ngi dund te xam nga loolu te sa dund li paase lépp xañ na am na lu baax xañ na am na lu safaan ba wala safaan ba sax moo ëpp li wéyoon sa dund daal wéy na te amoo ci dara loo am yaakaar ci ak topp yàlla. ginnaaw lii nag leer na la ne ku dem faatu li ngay gën a bëggaat mooy del ci def lu baax mu ne kon sa dund gi nanga ko màng nag jëme ko ci aw yiw njëkk yiw woowa di la faat gaawal ci fas yéene di tudd yàlla def say askar def say tasbihaat def say salaatu al nabi def sa lu baax lépp loo xam ne nii jàpp nga ne dana jariñ rek nga xam ne moo war a nekk yóbbul ba ëllëg ke tukki booba rek gaawal fas yéene koo matale te xam ne ña fa nekk liñ bëgg kat mooy yow fi nga nekk ñu dellusiwaat fi ba mën a defaat lu baax yow xam nga loolu gaawal nag fop lu baax yooyu yépp màng ko ba bis boo tukkee rek loola nga yor foofu dana la mën a doy ci ndimbalul sunu borom. Sëriñ Tuubaa xamal ne yow doomu aadama nooyi gi ngay nooyi dafa nekk wurus wu riis boo xam ne nii ci misaal boo ko doon jaay mën nga koo jaayee ay koppar yu baree bari mooy nooyi googu nga nooyi mën nga cee am ay yiw yoo xam ne nii du jeex mukk ak nooyi gi nu mën a toll ndax gépp nooyi goo xam ne nooyi nga ko te nooyi googu ba nga koy nooyi yaa ngi ciy tudd yàlla nooyi googu ba nga koy nooyi yaa ngi ciy def lu baax nooyi googu ba nga koy nooyi yaa ngi ciy def aw yiw loolu sunu borom subhanahu wa taala dana la ko bindal mu nekk boo ko doon jaay mu nekk aw koom boo xam ne nii bu baree bari la. moo tax mu ni doomu aadama noyyi gi muy noyyi loolu wurus la wu gànjure te moom xamu ko te mën na koo jaaye ko mu seer. ñaatu yoon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ay baat ne yii ku ko wax rek da ngay tàbbi àjjana. day wax ni ayatul kursi yu boo jullee ba pare boo ko jàngee dee mool te tàbbi àjjana. laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ay yiw mu di ko wax te loolu yow nga di ko wax sa làmmiñ baax yaatu saalihaat yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar yooyu yëpp man di la jariñ te yow yaa ngi noyyi di ko sàggane nga xam ni maanaam
konte woon sax loolu mën na laa jariñ mu ni genn noyyi goo noyyi rek nga xam ni muyoo ci yàlla jaamu woo ci yàlla muyoo ci yàlla jaamu woo ci yàlla nee na ëllëg yowmal xiyaam loolu da nga ko réccu da nga ni kat temps ba ma amoon passé woon ko ci loo xam ne nii xañ na neexutoon yàlla wala li ma ci paas sax muyuma ci woon yàlla nee na loolu da nga ko réccu ndax da ngay xam ni yàq nga foofu aw yiw bu bari mu ne nag nooyu googu su fekkee da nga kaa nooyi nag def ko ci ak mooy yàlla nga xam ni jël nga lu tolloog rek 24 heures boo xam ni boo ko xoolee suba ba ngoon xool nga suba ba ngoon sa nooy gi nga nooy gépp li nga dund lépp nee nga lii kat benn yiw defuma ko ci mu ni loolu moom ak perte la moom doo ci réccu moom ndax bee moom mënoon ngaa wax ni kat defoo ko ci ak mooy yàlla defoo ko ci jaamu yàlla kon da nga koy réccu ndax xam na ne raw na la waaye lii nag moom ak perte la ndax parce que da nga kaa passé ci loo xam ne nii neexul yàlla Sëriñ Tuubaa ne ginnaaw xam nga loolu nag sa waxtu yi na nga koy dundal ci ay nawaafil ginnaaw boo defee farata yi ba pare ngay fas yéene di woori coobere yi fas yéene wut aw wird nag buñ ko waxee niwut ni mooy yor su kurus rek naan lii déedéet mooy ak jaamu yàlla goo xam ne da nga kaa saxal nee nga kat waxtu nàngam ba waxtu nàngam saa yu jotee danaa dem defi nàngam ci jaamu yàlla goo xam ne nii yàlla moo la ko digal mu ne deel bari looy sikkar deel bari looy xalaat deel bari looy saraxe deel bari looy bijj sa alal di ko jëme ci ñi nga xam ne dañ koo aajowoo te yàlla rek tax nee na rawatina nag fan yi nga xamee ne dañ koo tànn muy fan yi nga xam ne ni jaamu yàlla da cee gën rawatina yooyu fan yooyu na da caa bokk weer wii ñu nekk muy fukki fan yu njëkk yii yi ñuy tuddee fadiratul ayaam maanaam bis yi nga xam ne dafa bokk ci bis yi gën yi bis yii nga xam ne mooy fukki fan dañ cee njëkk bépp jaamu yàlla boo ci def rek mooy gën a kawe beneen jaamu yàlla boo def lu dul moom moo tax mu ni rawatina suur yooyu nag kon del bari looy woor looy def say awraat looy sikkar looy xalaat looy saraxe looy jël sa alal di ko jox ci ñu ko aajowoo te jëmmi yàlla tax rawatina nag nga di ko def ci bis yi nga xamee ne dafa bokk ci bis yu gën yi ba noppi nee na foo toll ngay fàggu lu baax di ci yéene aw yiw te lu baax loola ngay fàggu nee na bu ci yuqet mukk def ko rek te yàlla tax bu ci yuqet mukk nee na foo toll na ngay jël aw yiw ak mbégte di ko def ci xolub jullit yi ndax wax nañ ni bokk na ci jëf yi gën mooy ab jullit nga fexe ba yow di tàbbal ci xolam bi aw yiw di ki tàbbal mbégte kon xam naa ni ñu ngi guddal waaye wax lii bu am solo la boo xam ne ni jullit benn bu ne war na ko bàyyi xel te xam ni kon dunduk àddina gi day jeex te yow yaa ngi am temps lu bari loo man di def ci jaamu yàlla kon farlu di ci defu jaamu yàlla wala si nga di ko sàggane ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu يقيني للجنات ما ليس يمضى